xamal dafa gina japp la li ngay dox ni fuy la sa yok ko ki dem bëtt mu tolli ci sorgu no day dakk de ba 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 est ce kër gi fi la ba ba waxat kër gi am ki pa kër gi wart bi ah ah bon baax na ñu dem bon da assalamu alaykum ana fi kenek fi assalamu alaykum wa alaykum salam sonet na da jam rek alhamdulillah ah wa sun bi ma jam ñaar kilifa yoni dara ñak la da ba ci gata ah per ngeen and ah excellent excellent wa wa excellent do ko ngeen nadde wa tok len tok len jam rek alhamdulillah wa ma egal len te ñew ma ngi ñewat le ngeen may mu tuti rek ma egal te exi wa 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 ba kay mi ngi ni nak jigen dong la wa ngoro ak kexan bokul wa yaay deg wa kana nak do nende be ci keur gi ta gana yow dara wa yow ndax pare nga da pare la war yal yar la ki do ta mi tan yala ko takal wa am wala mi dama dama tele ki dem na ci wa wa dara la ba 40 mi leg après ci gada suba ci la dem put am 40 mi leg am barkan de boja ba dem ke mer am 40 mi ya da ngum ba gewal am 50 mi ba dem bu am na ba 25 mi après ba dem dar am 25 mi leg bo fa jiga dar da dem gosa da dem ber da wax suba jaat ba deg nu ma la wax ni de boko di wax do am dara bayam akam ki ya dama la nitul pour gën japp la ba am dara mu lay japp la do dal day wer wer ni ne pas so bu bari ak ba am na 200000 kay ko rat do da ba da am wa legui lepp 200000 200000 la wa jeex kon kay jeex na may map map ni yow ni bo koy waxe ndax yow ki nga djul djul daw lan yapp da wara ya wa ñina ta bay ki de mo dagal ma am dal ci mané yow kay na melni am nga ko arna la am dal ci way melal min ci sa poche nga la ko ba fa la rek ma am ko mo tay li nga joxe de lu teedi ah ñen fukki jinni bu len dekk ba tay am nga ci ñet joxna am der ban juroob jabar yi dekk ba ben bi mo wax gëna ah la wala sax lu ngeen di nan dama jappon waaw ba man day loy nan man goyaab ah yow goyaab waaw wa man defaram tuti bisab ko konkre do man ci ñeer lay nan ji ñeer kana bala ga jinjeru am soxna ak bu ko la yaram laaje du ko laaj ah wa par bu may ko am ba ba ne du ñew ah wa para ta ñu ndi pa ga no tan rek sama may len dox ba na ah bu len di dor ki da ko so ba do do jinje ba la do bëgg ci laaj li nga bëgg ba do ko da ke ta ma ngi ci ndal sama ma ta ja ba ne ri ke tu